en 1902 la tàmbali Seydi Hadji Malick mi ngi tàmbali gàmmu na sax lu jiitu 1902 1902 la ko siiwal daal ne nag aw ma lu dul génn guddi di ko woote ci mennam at di ci wax ak jullit yi lu leen di jariñ ren ba déwén mu yaraaxe nii bu déwénee fii ba Góor Saane ñëpp daañu ma wuy si waaw looloo tax gàmmu ngi tàmbali 1902 Góor Saane nag mu nga juddoo dëkk bu ñuy wax Afe Tun moroomu Mor Anta Sali la woon maam Mor Anta Sali mi jur Xaadimu Rasuul ak maam Mor Jaara ñoo doon moroomam Mati Busa mu yoroon ak Jaara Busa ñoo bokk ndey ak baay doomam jooju moom lañu tuddee gàmmu gi ren muy maam Njoogu Mati moom lañu tuddee gàmmu ngeet ren xalifaam ci kaw suuf mooy sëñ Abdourahman Mbàkke sëñ Abdourahman Jël ci la jógee nag ñëw Thiel ñëw Afe di fa def gàmmu lu yàgg ba mu yàgg mu jóge Afe dem sëñ ci dëkk bu ñuy wax Thiel ba mu fay dem dara nekku fa waaye gaynde rek la fa fekk ak i bukki benn pël ko fa ma sa fekk te booba da doon sàmm gaynde yi di lekk ay nagam mu jox ko ci juróom-ñaari nagi rat góor gi ne ko dinaa fexe ba insha allah sell dutul màtt kenn fii looloo tax Thiel sell du fa màtt kenn bari woon na itam luy jommalaate yàlla àtte itam loola itam mu wecceeg boromam ñaan ci ba yooyu di jommalaate yépp yàlla jële ko fekk nag Njoogu Mati mii mu tuddee gàmmu gi waxoon na ko ne ko jamono bu ne may tàkk ngay saxar su ma noppee tàkk rek su ma noppee tàkk ngay saxar ngay tàkk te dutuloo fay am na nag ku ñuy wax Malick Sy Cheikh Omar Foutiyou Tall signalé woon na ko te juttuwul liñ bëgg ci tarixa bi moo koy mottali su ñëwee na nga ànd ak moom we bu na nekk ca yang-yang nekk buur ba Jolof tubaab yi nekk Ndar góor gi bind wee bu na lettre ne ko ku ñuy wax Malick Sy moom laay wër ci réew bi comme yaa fi nekkal tubaab yi soo ko yëgee nag ma ko wax ci la wee bu na yëg ne Alaaji Malick jóge na gaaya waaye ñëw na dëkk bu ñuy wax Mbaxana mu yónnee ndaw ci maam Góor Saane ci Thiel ne ko ki may laaj loo ne nañ ma mi ngi Mbaxana fekk na taawam bi jur xalifa bii tam tuddi ko Xaadimu Rasuul ay moroomam rëbbi woon fekk mu siburu moroom ya ne ko gaynde yee tax demuloo siburu woo woon ci ëllëg sa mu dem moom dong mu fekk gaynde gu jur mu jël ci ñaari doomi gaynde yooye moom la maam Góor Saane yor wee bu na bégale ko ngir lim ko xamal ne ko Seydil Hadji Malick mi ngi Mbaxana ci la góor gi takke fasam fekk Seydil Hadji Malick Mbaxana radiyallahu taala anhu feddale fa diggam ak moom ci kóllëre fekk na Njoogu Mati joxoon ko salaatul fatiha mu beesal ko defalaat ko lijaasa mu dellu si waat nag Thiel Alaaji Malick nag nekk ci waawoon Góor Saane nag di déparé Thiel di wut ay njamala seeli njamala ak sànqal di rey ay kéwal booba yëf yi melul nii muy déplacé Thiel di ñëw Afe di jóge Afe di ko indi dëkk bu ñuy wax Géeli bu jógee Géeli indi ko Daara su jógee Daara indi ko Bulal su jógee Bulal indi ko Caamen Kajoor ci taalibeem bu ñuy wax Alaaji Usmaan Caam baayam su lay soge ñëw Louga bëkk di maa ndaw Caam fa la daan daal bu fa jógee soog a ñëw Louga foofa la daan jële tere soog a ñëw fekk Seydil Hadji Malick ci waawoon Alaaji Malick seede bu rëy ba ne Góor Saane musta tàqalikook man te bëyeewuma dunda ba ren ak déwén ca la jële Safiyatu Ñaŋ jox ko mu nekk soxna Umu Si mi Safiyatu Ñaŋ jur
ca la ko jël jox ko mu nekk soxnaam mu indi ko fii ci Ngeet. histoire Ngeet boo ko toppee dafay yàgg ndax Tiwaawan dañu baaxoo préfet bu seen doom ju jigéen ne bu amee taaw ñu dem ndokkeel armel yi biñ koy rëdd yi mbokk yi di wax maam Góor Saane maam Sàqa maam Serigne Touba maam Serigne Hadj Malick ñoo da doon armel yi tudde ko bàq ye ne am nañ yaakaar ci yàlla ne kon corob yàlla jéggal yàlla dogal Serigne Hadj Malick bi mu yëgee ne maam am na doom ju jigéen ju tudd Fat Si fekk maam Serigne Touba mi ngi ci yéen Serigne Hadj Malick ñëw ndokkeel si maam si Serigne Touba dégg ne magam ju ñuy wax Alaaji Malick mi ngi Ngeet mu ne yellut ci man ma ñàkk koo nit ci la Xaadimu Rasuul jógee ci yéen fekk maam Góor Saane fii ci Ngeet daje fii ak Serigne Touba ak Serigne Hadj Malick am na soxna su baax sama ki jiite daayira sopp Alaaji Usmaan Alaaji Muudu ko te yaayam du na téeméeri at ak ñaar fukk te naagul wax na ma ci làmmiñam ne bokk naa ak ñoom ndax xar ma leen sa maam rendi loon maa ko doon togg ñoom ñooña nag ba mu toggee xar moomu bañ bokk ca dugal seen loxo ca lañ rëdd armeel yi bàkk yi jiite ko maami Maas Caan mi ba mu demee nag ba jamono la ko Seydil Hadji Malick woon ne ko Góor Saane mu ne waaw mu ne ko làmp buy leeral du féete pegg dama bëgg nga topp si jëw Ngeet Góor Saane yàggul Ngeet ba muy ñëwoon Ngeet lu mu war a def na ko mu ànd nag ak mu xaddamam yëm amoon yëpp ba toll de téeméer ak ñaar fukk ay doomam ak ci jarbaatam te lañ bokkoon mën naa ci tudd Alaaji Bamba bi bayu xalifa bi mën naa ci tudd Alaaji Bachiru bi ci Madina di ab sëtam mën naa ci tudd Baye Alaaji Cheikh mën naa ci tudd Baye Alaaji Usmaan mën naa ci tudd Baye Baaba mën naa ci tudd ju bari waaye day gudd kon ci li nga may laaj ci gàttal mbiru Góor Saane mu ni su ko waxtaanee ci benn bëccëg mu ne su ko waxtaanee ci benn guddi sëriñ bi nee na mu ne su ko waxtaanee ci wenn weer mu ne su ko waxtaanee ci mennam at gàmmu gi nag bi mu jógee ci maam Góor Saane la ñëw ci taawam bii di bàyyi Xaaji Bamba Ñaŋ mi bàyyi xalifa bi 45 ans la dund lu mu wax ci la ko def ñeent fukki at ak juróom bàyyi xalifa bi moom la dund lu mu def ci la ko def ba muy dem Makka sëriñ bi nee na dafa xëy woo ko te moo doon secrétaire am nekk trésorier moom sama bàyyi mais neen dafa ñëw ne ko damay dem Makka mu tiit mu ne ko bu ci ragal dara ñaan naa ko yàlla ba yàlla may na ma ko jamono ma tàllalee yàlla ba gis li muy yéeru wurus dox ci sama kanam di leeru yonent bi rek la ma doon ñaan yàlla may na ma ko année boobu la dem Makka junni la fay ci bato sëriñ bi nee na ñaar fukki dërëm ya desoon wéebu na moo jóge ca Ndam ñëw indi participation ñeent fukki dërëm ñu mottali ñaar fukki dërëm ya ca paas ba ci la bay Alxaaji Bamba demee Makka bi mu ñibbisee nekk fi ak Alxaaji Bachir ba yàlla dogal ci moom li mu dogal mu génn àddina ku baax ga borom xam-xam bu rëy bari bay Alxaaji Cheikh di suñu bàyyi di suñu sëriñ yàlla may ko may bu rëy nga xam ne ku ñu mas ne dafa daanu rab ba ay bokkam ñëwee wuñ ko suñ ko yeewee bu accès ba Alxaaji Cheikh da lay wax yeewil boo sàgganu da nga ne wakkat waaye bu ne yewel nga yow yi mu jël loxo bu teddam ba dool ko ca bopp ba ne ko doo ma nuyu waa ji def sukk nuyu ko dox ko mu ne ko lu ma tudd mu ne ko yaay sama baay mu ne ko doo wér mu ne ko wér na mu dóor ca bopp ba ne ko dellu sa kër mu waaxu di wéy loolu ci mayi Góor Saane la bokk Baay Cheikh moomu nag moo yor gàmmu gi ànd ko Alaaji Usmaan sama baay mu nekk porte-parole nekk rakkam nekk xaritam sama baay mosul ñëw ci gàmmu Ngeet loo dool dafay ànd ak Alxaaji Usmaan day jóge këram ñëw taxaw buntu kër Alaaji Seex ñuy sikkar ba Alaaji Seex génn mu ànd ak moom soo ko dem ci sa gàmmu su demee mu ne ko lépp nga bu ñaan jotee ma ñaan Alaaji Seex nekk fi ba à 1982 la génn àddina bay Alxaaji Usmaan sama baay comme ni ma ko waxee ci njëlbéen ga jël gàmmu gi 1982 di ko doxal ay doomam ne ci peggam muy Serigne Cheikh Faty mi fi nekk Alxaaji Baaba Ñaŋ Mbay Ñaŋ rahmatullahi alayhi moo jur Bamba Male ak
alxaaji Uma ak ñi mu ko seqal ak seen mag ja ca Mbos di bay Baaba Ñang bi jur Sëriñ Abdul Aziz Ñang mu nekkal ko tey ci xalifa ba ak bay alaaji Ousmane Soxna ak bay Lamine Ñang mi nga xam ne moom la am ak maam Umu Si ak bàjjan Ayda Ñang mi nga xam ne moom la am ak maam Umu Si tam jur Moustapha jur Mansour jur Lalla Ñang mii njool Fuuta di yeewoo mu ànd ak ñoom ci loolu ba à 1989 alaaji Ousmane génn àddina le 1er février 89 la génn àddina moom lañ doon màggal bët gi démb Dakar yàlla dogal Serigne Cheikh Faty nag ci la jëlee gàmmu googu di ko doxal ba fii ñu agsi yàlla na gudd fan te ànd ak Seydil Hadji Malick nag daana wax ne fekke wu ma seede ba ci Najaay Abdoul Aziz ci laa ko nangoo mu ne képp koo xam ne dangaa dëkk Jolof romb njabootu Góor Saane ñëw ne yàlla ngay wut ci man Malick damay wut ne leneen ngay wut waaye wutoo yàlla boo doon wut yàlla doo romb njabootu Góor Saane ndax romb nga fa yàlla datu gàmm gi nag jàpp nañ ko le 11 mars 2023 le 11 mars 2023 mooy gàmmu Ngeet gi délégation yi fi wax nag ñu ngi ci am yaakaar ndax ñii ñu toogal mosu ñoo réunion ak ñoom ñu am lu ñu dig bu doon téeméer la juróom-ñeent fukk yëpp def nañ ko matal nag yàlla mën na ko te du ko wàññi dara te defu ko nit nag bu nekkee cib réew dig la téeméer defal la juróom-ñeent fukk boo des gor da nga yëg ne amul fukk yu ma defalul complète na ko ndax juróom-ñeent fukk yi yam la defal moo tax dëgg-dëgg ngay war a mën a jàpp ne defal na la téeméer na kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm doléances yi nag yi ñu ci doon ñaan ba tey rek mooy yéen waxoon ci wàllu ndox meek wàllu dund week wàllu courant beek wàllu gi ngeen aju yëpp yal na nu ko yàlla defal président nag ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla gën a jàppale yal na ko yàlla defal wér ba li mu yittewoo ci Sénégal te lépp di jàmm yéen ñi ko fi nekkal tàmbale ko ci yéen yal na leen ko yàlla defal ndax président bu am jàmm la ndax kat gis naa ne réew mi am na lu ci xew ndax Cheikh Kane mii jàkkaarloog man su ko defee xëy na sax su ma daaneelee léegi mu dugg ci biir néeg bi saaga ma ba doyal saaga président ba doyal saaga préfet ba doyal saaga keneen ba doyal waaye président musuma dégg mu xuloo ci lu tax nga di ma saaga wala lu tax nga di ma toppate ak nangam su ko defee ku jiite ci réew nag jàmm ja nga am ci bu amee jàmm ñëpp am jàmm waaye soo amee fitna ñëpp am fitna kon nañ ko daan ñaanale ñi ko jiitu woon noonu lañ ko koy ñaanale wax naa ba tey ne Senghor a fi njëkk a nekk président de la République fekk nañu Tiwaawoon ba tey kilifa yi di ko ñaanal ngir lan fa mu tolloon ñu ne ko yaay boroom réew mi mu mujj dem bayi fi réew mi kan moo ko remplacé Abdou Diouf doomu Serigne Abdou la woon fekk nañu jag saaw fekk nañu Taïba gii mas naa fekk Alaaji Usmaan Taïba ne ko papa réew mi nangam sëñ bi ne ko moom nit ñi moom sa alal nag yombut waaye nit ñi nag mu ne ko boo leen teralee tëral leen waaye boo leen toroxalee ñu doxul Alaaji Usmaan wax na ko Abdou Diouf fii bés ñëw Abdou Diouf dem bay fi réew mi Ablaye Wade ñëw ñu ne ko yaay borom réew yi ñépp di ko ñaanal jamono ñëw mu dem bay fi réew mi Macky Sall ñëw ñu ne ko yaay borom réew mi dana dem bay fi réew mi waaye buy dem yàlla na ànd ak jàmm yàlla na ànd ak ndam ki gën ci réew mi nag yàllaa ko xam doomu adama xamu ko bëgg la nit am waaye xamul li muy def lan lay doon yàlla rek mooy ki nga xam ne alimul xaybi wa shahada moom moo xam li nëbb moo xam li feeñ moo xam li am tey mooy xam li am ëllëg moom mi ko xam te xam li gën ci ñun yàlla nañu ko yàlla defal waaye seedeel na préfet ñu ngi lay yóbbante cant ak ngërëm ci président di ko yóbbante ci ministère yi di la ko yóbbante ci gouverneur yi di la ko yóbbante ci mbooleem ñun dëkkal fii ñu ngi leen di sant di leen gërëm tey am yaakaar de lii ñu dëgmal ci gàmmu Ngeet lépp lu ci nit man dana ko def waaye maa ngi génn ci yàlla ne amul kenn kuy yëngatu ci mawlidu rasulullahi jaarale ko ci buntu Góor Saane di yées ci naw la ya nga am nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu